Cercle du monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof pour augmenter vos connaissances. N'oubliez pas d'abonner. Les formations avec NDI Créateur. Bonjour tout le monde, asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si abonnement yi di leen di rafetlu bu baax ànd bi ngeen ànd ak ñun nag di leen wax aussi bu fekkee ne abonné boobu bu fàtte abonné bu fekkee aussi am na lu wax nga def ko si commentaire yi en fait ndaxte danañu jëriñ dana jëriñ ñeneen ñi nga xamante ne nii gisuñ nit ñeneen danañu jëriñ ñun ñëpp en général ndaxte seen bi la ma ko tax a jóg moom mooy rek ñuy jàppalante suñu biir ku nekk xam joxale ma am ma joxale ma am xam nga pour ñu mën a développer affaire yi gën a indi ay affaires yu doy waar a baax doy waar donc ñu ngi leen fàttali aussi su fekkee ne abonné go bu fàtte abonné di fàtte like. Donc la clé du monde numérique moo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax aussi ngeen di abonné di liker di partager pour man ñu yokk doole yéen ma gën a xam en fait. ba beneen yoon. Bonjour tout le monde, asalaamaaleykum wa rahmatullah. te ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si abonnement yi di am contentement bu wér a wér si ànd bi ngeen ànd ak ñun di la wax aussi bu fekkee abonné googul fàtte abonné bu fekkee aussi am na loo bëgg wax nga def ko ci commentaire yi et aussi boo bëggee am na loo bëgg ñu changé ko aussi nga def ko ci commentaire yi en fait. Donc tey vidéo bi ñëw mooy lan Adobe Photoshop li ñuy ñëwaat ñu wan leen nu ñu defaree benn comme genre bi nga xamante ni texte bi dafay dangay seen dafay kii calque bi en fait ngay seen arrière plan bi. Dans ce cas lan la ñuy besoin moom mooy benn texte benn photo en fait ak outil texte ak benn outil. Donc on va recommencer par contrôle N pour créer un nouveau document. Donc on va créer un nouveau document. Non, pas nouveau, mais on va ouvrir un nouveau document. Contrôle O et on met ouvrir. OK. On met ouvrir. Donc on va supprimer ça. On va tout supprimer pour recommencer. OK. Pour ce faire lañu def lu ñu njëkkee def mooy dañuy créer benn outil rectangle exemple. On va tracer un rectangle comme ça. On va tracer un rectangle et on peut changer sa couleur fond. On prend une couleur unique, exemple jaune. On met OK et ça on place ici, exemple, et on prend l'outil texte. On prend l'outil texte, on écrit un texte. On peut changer la couleur ici. Ouais, pour qu'il soit plus lisible, on met Sénégal. Après on valide, on prend le texte et on le place ici. Et pour ce faire da ngay ñëw calque. Soo ñëwee calque ici da ngay def double clic ci côté droite bi, double clic, vous voyez. Après ngay wàññi opacité bi ba 0 nga ñëw 100 nga def ko fondu ou bien superficiel. On essaie avec fondu et on met OK. Vous voyez, et comme ça on peut changer la police et tout ce qu'on veut. On peut changer la police et vous voyez, on peut tout changer. On peut changer la police et on peut faire toutes sortes de modifications. On prend l'Arial. On peut changer la police
on peut changer Arial Bold et on peut changer le nombre de points aussi. On peut diminuer ou augmenter le nombre de points. Vous voyez, et on clique sur OK pour valider. Et vous voyez, on voit ce qui est en arrière, l'arrière-plan en fait. Donc, on peut faire des modifications. Double-clic pour valider et on peut aussi enlever de ces traits-là pour mettre des arrondis ou quelque chose comme ça. Vous voyez, et on a ça comme résultat final. Donc il y a loolu la indiloon aussi ñu ngi la ñaan bu fekkee ne abonné go bul fàtte abonné et bu fekkee aussi am na loo bëgg wax nga def ko ci commentaire yi. À la prochaine fois, Inch'Allah.